laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ñaanuk yonent yàlla yunus googu ci alxuraan daa bokk ci ñaan yi ëpp doole ci pajuk aajo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaanuk sama mbokkum yonente mi di Zunnun mooy yunus te mu ñaane woon ko te booba ma nga ca biir jën wa daa wax ne bépp jullit boo xam ne rek ñaan na ci yàlla ci mel ni mbir yàlla dana ko nangul la mu ñaan. bokk na ci gaaw lool ci génn nit ki ci ay xat-xata ki njàqare ki musiba. Saadu dafa nettali ne danoo mas a toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ma ndax duma la wax loo xam ne kenn ci yéen bu nekkee ci njàqare wala am musiba ci musibay àdduna yi bu ko waxee ñaante yàlla rek yàlla wuññul ko lépp. ñu ne ko kay yaa rasulallah mu ne duhaa u Zunnun ñaanuk yonent yàlla yunus gi te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. boo demee nag ci yenn ci téere yi gaa yu baax yi danañ ci indi ay lim lu mel ne téere xasinatul asrar dana fa indi yenn wax yi ci gaa yu baax yi wax ne képp koo xam ne saxal na ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin bis bu ne junni yoon lépp lu muy sàkku rek wàccuwaay wu mu bëgg rek yàlla dana ko ko defal dana ko ko jox. yàlla yi dana ko yaatalal wërsëgam lool wuññal ko mboolem ay njàqareem ak i tiisam ak i lorom te ubbil ko bunti yiw yëpp. dana ko musalit ci ayu seytaane ak ayu kilifa ak àdduna guy tooñ. teg na ci it wa kaana mahbuban xinda muhibbihi mahiban xinda aduwihi ay noonam danañ ko gën a maanaam ay soppeem la wax danañ ko gën a sopp ay noonam gën koo wekk gën koo ragal. wa kaana mabsuutan ala dawaam moom daal suñ borom moom day tàllal wërsëgam rek ci lu sax. teg na ci ne képp koo xam ne day jàng laay bii di laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin yàlla da koy defal tawfiixul xam fa ko yàlla yamloo mu yam fa maanaam la yàlla dëgganalut ci moom mu mën koo wattandiku. mu tëje ko ne bokk na ci li doy sëkk ci njariñu laay bii baat bi mooy suñ borom dige gi mu dige ak mucc ci ki ko saxoo di jàng. xam nga daa wax ci alxuraan wa kadhalika nunjil mu'minin daal di mel ne ku dige kon ak muccal ci ki nga xam ne da koo saxoo.